waaw Ali Bandel ñu ngi lay nuyu di la ziar lu wér di la jox sa wàccuwaay di am mbégte contentement waxtaan ak yow ak saafonte ak yow waaw ñu ngi sant yàlla lu wér ndek ndax mouvement Fouta Tampi dafa juddu di xeex ak yelleefu Fouta ndax xam ngeen depuis 1960 ba joon yàlla te Fouta dañ ko fàtte woon ci lu bari ñu yuuxu nda côté bu ne foog na ne président dégguñu wala dañoo tënxamloo waaye dañoo gis nemmeeku goo xamante ne mooy bi muy ñëw def tukki nemmeeku foofu ca Fouta ñu gis ba mu ko defee ba mu demee def nay changement yu bari ndax tamit nit ki loo ko bañal war nga koo nangul mën dawam te la mu defi danga koy wax parce que bi ma jógee Fouta bu amee une semaine ci layam waaw ñu gis ne phosphate ndendoori bi ba mu ñëwee dafa def arrêt immédiat ne doomi ndendoori yi buñ koy ubbi doomi ndendoori yi waa Fouta ñoo ci war a njëkk a commencé liggéey ñu ne déetawaay ma gis daane maayo bi parce que man daane maayo ngi laa maa ngi dëkk war a bëri sama yaay nga fa waaw ñu gis ne yoonu daane maayo bi mu ngi koy defar ñu gis ne yoon bi defar nañ ko donte nag rang-rang la waaye rang-rang bi defar na ko ba macha allah oto bu ñëwee duñu sonn 10 minutes maximum da nga yegg suñu dëkk waaw ñu gis tamit pose premier pierre Ourossogui bi hôpital bi mois de novembre bi dégg nañ ci lay entamé liggéey bi kon boog bu ko defee it dañuy am mbégte ne taxaw ne def na waaw ñuy fàttali tamit nit ñi bu ñu jàpp ne ñun ay noonu président la ñun duñu ay noonu président mënuñoo noonu ay noonam dafa fekk ni dafa am lu waroon Fouta ñu gisuñu ko ñu wax sunu mborom nag dimbali ñu ba la ñu jot a wax président mu ngi koy def kon boog loolu dañ ci sant yàlla sante ko it waaw mooy li ma la wax rek nit ki moom booy xeex ba gis la ngay xeex ne mu ngi am njariñ war ngaa mën a taxaw nag tuuti waaw ba gis la ngay xeex fu mu jëm ak fu mu mujj mouvement Fouta Tampi même bu deewul it di dañuy ñaan rek président la mu commencé mu yeggali ko waaw man de loolu laay wax te na mu koy commencé nii neex nañu xanaa mu continuer ko rek te mu xam ne njabootam lañ la ñu bëgg rek mooy Fouta defaru Sénégal defaru waaw Ali Bandel loolu moom dinañ ko déggati ko soir bu ñu nee politicien boo xeexee ne président deful dara ñu ne opposition moo ne sa ginnaaw boo nee président def na dara ñu ne politiciens yi ñoo leen corrompre loolu moom mooy mbaaxu Sénégal waaye ñun dañuy juddum réew di doomu réew donc wax am cër tamit ci réew mi dama foog ne réew mi ñoom dañuy jugé dama fekk ne nit booy taxaw naa nit deful bu nit defee war ngaa am ngor gu toll ni taxaw ne kii da lañ ko doon wax deful mu ngay def te defe naa ne ngor moom amul prix waaw bu nekkoon jënd rek dama fekk jënd nañ ñu yàgg na waaye ñun sunu ngor amul prix te xaar ñu daray politicien ndax ñun askan wee ñu ñor rawatina Fouta gi ñu soxal ko